waxtaanu koor ci biir groupe communication dimanche bu jot 17h su jotee ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Serigne Cheikhouna Sy alalu Serigne Saliou. abonné wu leen ndax ngeen may ñu sens bës leen kolos bi ngeen commentaire ngir yëf yi gën a am xorom. mina shaytaani rajim wa inni uhiisuha bika wa surriyataha mina shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullah. ginnaaw bi ñu leen nuyoo ñu ñëwaat ak yéen ci seen yóbbalu koor dimanche bu jot ci waxtu wi ngeen ci ànd ak seen mbokkum taalibe Cheikhouna Sy alalu Serigne Saliou Mbacké. mel ne di sant suñu borom mi ngi taw feexal ñi fekke ko ñu gindi tey fekkewaat ko ñëwaat ak yéen ci juróomi buntu ba juróom benni buntu ñoo war a waxtaan ak yéen ci faratay jàpp ak sunnay jàpp ak yi toñ jàpp ak sobe ci boppam ak li nga xam ne mooy dañal sobe ak li ñuy tere ku jàppul ak sangu farata ak la koy waral ak nan lañuy sangoo farata ak faratay sangu fas ñoo ñëw yéen ci buntu yooyu. waaye nag ñu ngi ànd ak suñu sponsor Serigne Khadim Dieng Nourou borom xam-xamu asrar bu am solo bi moom mi nga xam ne képp ku bëgg loo xam ne rek ci wàllu wala sax ñu ci ne Serigne Khadim Dieng moo ci ay moo xam ngelaw seytaane képp koo xam ne dañu laa liggéey wala nga am leen teg yoon dawal gaaw pour saafara ko ci nam gën a gaawee moo xam da ngaa bëgg ay këyit yu mën di doon Serigne Khadim Dieng daf tey ñaan moo xam yow góor gi da ngaa bëgg soxna wala yow jigéen ji da ngaa bëgg borom kër gaawal ci borom Nourou daare ni saafara la say jàngoro moo xam yow mi bëgg siiw bëgg bay. kon mbokk yi Serigne Khadim Dieng ngoogu xam-xam nag dafa nekk lu am solo bu ko yàlla tawfee xalut nga am ko ba mën koo tasaare boo la yàlla tawfee xalee nga gis ku ko man war nga caa góorgóor Serigne Khadim Dieng Nourou mi ngi noonu. kon faratay jàpp nag am na farata yoo xam ne soo ci bàyyee benn du baax. farata yooyee nag moom lañ leen di bëgg a limal nii muy juróom-ñett ba ca njëkk mooy yéene raxas sa kanam raxas say loxo ba ca conc la raxas diggante baaraami loxo yi masa bopp ak raxas tànk ya ak booy sotti ndox mi nga di ko booleeg di ko bomb ba noppi gaawe njàpp ma ci boppam moom itam farata la bañ koo dogomtal maanaam di def rek boo raxasee cër di wax ba mu fendi wala ngay xoole ba mu fendi nga soog caa defaat beneen loolu mooy farata yi. sunnay jàpp moom itam mook farata ya xarfan bi xarfin moom itam juróom-ñett la te ni ko téere bi indee. ba ca njëkk mooy raxas sa yaari loxo ba ca tikku jara wala ba fa ngay takk montoor boo noppee nga gallax ndiku sarax ndiku maanaam jël ndox dugal ko ci say biiri bakkan fiiru muy wal say bakkan ndox ma génn naat ngir ragal lor. masa ñaari nopp ya mooy raxas ñaari nopp ya biir ak biti. yeesal ndox ma maanaam yeesal ndox ma ngay raxasee say nopp boo masaa sa bopp ba noppi ndox moomee ngay raxasaat say loxo sooga masaa sa nopp loola yeesal ba delloog masaa bopp ak toftale farata yi boo def rek nga def ba ca topp. ñi ñëw ak yéen ci yi toj njàpp nag mooy mooy gaanuwaay ak xayta ak ngelawal
ak kiris ak nelaw yu diis. Nelaw yu diis nag buñ ko waxee mooy nelaw yoo xam ne mën naa bañ a yàgg sax waaye tamit mën naa yàgg waaye nelaw yu diis daal lañ leen bëgg a misaal nelaw yoo xam ne boo fi tëddoon di nelaw nit mën na fee dugg def lu mu bëgg a def ci néeg bi lépp wala wax ay soxlaam ba jàll te doo yëg ne sax nit duggoon na fi wala nga nelaw ba la nga yoroon ci say loxo wadd ba nit mën na ñëw jël ko wala ñi mën a foqaan dara sa loxo te doo ko yëg loolee nelaw yu diis la loolee mënut a ànd ak njàpp day toj njàpp. ak mandi nag ak loo mën a mandee rek mooy lu dagan ak lu dëgganut ak daanuy rab ak foon jigéen ak laal yaramu jigéen jublu ca bànneex donte amoo ko ca boo ko ci jubluwut am ko ci it day yàqum njàpp ba tey ak sikki sàkk ndax jàpp nga wala déet wala sikki sàkk ndax tojle nga wala déet loolu lépp day tojum njàpp. ñi leeral leen sobe ci boppam sobe nag ku mu taq ci yaramam baa ca fa muy jullee baa ci colam gam war a jullee war na ko war a xas balaa julli lu ko mooy daal su ko defee rek ak jullem du baax. yi may bëgg a lim yëpp nag sobe la. ay dem àll sobe la. am saw sobe la. mandu yi ci boppam sobe la. mandi yu nag mooy ndox mi génn ci góor wala jigéen buy sëy wala mu gént di sëy. wad yu sobe la. wad yu nag mooy ndox mi génn ci góor léeg-léeg bu sawee ba noppi. mas yu day toj sobe la moom itam ndox mi génn ci góor bu yëgee bànneex am wàcc itam sobe la bu soppikoo bokk sobe la. deret ak dët bu ëppee aw juróom sobe la. sàngara sobe la. midd sobe la. nen bu nëb itam sobe la. naka noonu mboolem mala yi dagan na la lekk seeni saw ak seeni dem àll sobe la. lu mel ne fas ak mbaam ak baxla ci boppam ak xaj ak yu mel noonu. amma mala yi nga xam ne nag dagan nañoo lekk seeni dem àll laab na bu fekkee moom ci boppam du lekk sobe. lu mel ne xar ak bëy seeni dem àll du sobe ak gëléem. su dee day lekk sobe nag kon ay dem àll moom laabul. lu mel ne ginaar bu dee ginaar pulaay yi moom ay dem àllam du sobe ndax du lekk sobe la muy lekk lépp lu sell lay doon. maa ngi tudd bu baax léegi-léegi nag wakaale xaw a gudd waaye dañuy bañ a dog bunt yi. lii dañal sobe si boppam sobe nag bu taqee ci yéreem wala yaramam wala barabam ba muy jullee war na ko raxas balaa jullee. su fekkee xam na fa mu ko taq nag su ko xamul mu raxas mbubb ma lépp. bu fekkee xam na fa mu ko taq da koy raxas waaye nag bu xamul fa mu ko taq waaye xam ne nag sobe taq na ko waaye gisul fa mu ko taq moom kon la gën a wóor mooy day raxas mbubb mam sol lépp rek wala la mu jullee lépp rek. suy sikk sàkk nag li ko taq moom sobe la da cay wis ndox genn wis rek dana doy. suy sikk sàkk li ko taq sobe la wala déet loolu dara waru ko ca. ku julliwaale sobe boo sëlmalee te xam ne li la taq sobe la da nga baamu sa julli bu waxtu wa jàllul. bu waxtu wa jàllee nag des la koy jéggal. sikki sàkk ndax sobe la na ca wis ndox genn wis rek dana doy. loolu laa doon leeralaat. li ñuy tere ku jàppul nag ku jàppul warta julli warta wër kaaba ga
warta laal alquran wala defukaayu alquran waru koo laale loxoom waaye nag donga bi jàng alquran moom sañ naa laal xaaj budul kaamil bi lu mel na xadd samia wala xaaju yaasin wala téere suuf bi sax te du jàpp waaye nag sëñ ta laal ab kaamil bu mat sëkk bu jàppul naka noonu alliwo itam ku jàppul waru koo laal waaye nag su dee kiy jàngale alquran moom nga xam ne léeg-léeg mu yittewoo alliwo ji lu mel ne di bindal gone wala kuy jàng sañ na ko gone bu laalee ab kaamil te jàppul moom dana ca am bakkaar na ko mag ma di amee waaye nag mag ma ko yónni kaamil ba moom mooy gàddu bakkaar boobee. ñi ñëw ak yéen ci sangu farata ak la koy waral sangu farata ak la koy waral yett yi ñooy waral sangu farata dereti baax ju jeex ak dereti wasin ju jeex ak janaba nag mooy mandi yu muy génn ci góor wala jigéen ànd ak bànneex moo xam ci nelaw la génne wala lu dul nelaw bopp sàkkari it bu duggee ci pëy donte ndox génnul janaba lañ koy jàppe sangu da cee war ku gént di sëy ba mu xëyee gisul fenn fu tooy sangu waru ko ku gis ci ay yéreem itam mandiyu te xamul kañ la ko dal kon dana daal di sangu te xool nelaw yëm fu mujj nelaw lim fi julli woon ci ay julli yëpp mu baamu ko nan lañuy sangoo mooy nga fexe ba yaram yëpp tooy ak ndox nga ragg ko te soo ko mënee nga jàppaale njàppum benn benn nag mooy cër boo waroon a def ñetti yoon nga def ko benn yoon rek ngir boo noppee bëgg a julli du jar ngay jàppuwaat mboolem ruq-ruqaan yi nekk ci yaram wi itam dee ko bàyyi xel bu baax a baax kii sang war na koy bàyyi xel ngir ndox mi àgg si ca ndax léeg-léeg mu jafee toppatoo lool rasas yaram yi itam war nay def ak farlu bu wóor a wóor ngir bu amee fu mu bàyyi ci yaramam ba cangaay la du baax faratay cangaay nag ñoom nag ku ca bàyyi benn sa cangaay du baax ñooy yi ma lay bëgg a limal mooy yéene ak gaawe sanguma bañ koo dogamtal di bañ a def rek boo raxasee cër di nekk ci leneen ba cër boobu fendi comme nañ leen ko waxee woon ca faratay njàpp ma ak foo sotti ndox ma nga boole ko ragg nag mooy bomb ak matale yaram yëpp akum ndox kon mbokk yi ñi ngi yamandiku foofu di leen jox dig daje ba beneen dimanche kuy dox ci lëndëm dafa yor làmp mbaalu ko mooy xaji danañ ko xamp kuy dox ci màndik dafa yor ngàndaay bu ko deful cey bu daje ay gaynde njaay adduna màndik la moom dafa lëndëm làmp ba ak ngàndaay la moo di xam-xam di leen wax ne nag sun émission bi man ngeen koy topp ci seen YouTube Wakana Actu ku fa dem rek loola ci raw la ne mën nga koo fekk di leen jox dig daje ba beneen dimanche asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu